أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ñu ngi leen nuyuwaat bu baax di leen ziyaare yi ñi safoo di topp ak di bàyyi xel siiwal ñu ñëwaat ak yéen ci seen naafile weeru koor tey di naafile guddig juróom-ñetteel gi ci fukki njëkk yi guddig juróom-ñetteel gi nag Serigne Chouaib mi ngi wax ne bëgg nañ ko ci julli mu julli ci ñaari rakka bu ci nekk suratul fatiha benn yoon qul huwallahu ba mu jeex fukki yoon ak ñaar ñaari rakka bu ci nekk fatiha benn yoon suratul ixlaas yi ba mu jeex fukki yoon ak ñaar moom it bëri na ay ngëneel loolu ci képp koo xam taxaw na ko ci ngir jëm yàlla te sellal ko noo ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu defal ñu tawfiq bu ñu mën ko taxaw ci gën jaar anam taxaw yi tam nangu suñu jaam yàlla jégal suñu rëcc leen te notañ suñu bakkan dañ jox di daje ba beneen yoon ba suba ak jàmm insha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين